dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Moussa Wagué gannaaw bi nga xamee ne jamono yi yëpp kayiti xibaar yi nga xam ne gisuñu ko ci match yi nga xamante ni FC Barcelone ñu ngi ko doon amal ngir préparer saison 2020-2021 léegi leer na Moussa Wagué day dem. kayiti xibaar yi nag ñu ngi xam ne kii di Moussa Wagué gis nañ ko foofu la ca Grèce wàcc na foofu la ca Grèce ngir mottali matal li nga xamante ni moo di transfert am ci football club bi ñuy wax PAOK Salonique nekk ci championnat bu Grèce. kii di Moussa Wagué dañu ko able FC Barcelone dafa able kii di Moussa Wagué ci benn saison bi nga xamante ne amul benn option d'achat kon Moussa Wagué day def foofu benn saison rek dal di dellusiwaat ci FC Barcelone PAOK Salonique amul benn option ngir jënd ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi kon kii di Moussa Wagué jamono yi kii di xibaar yi nga xam ne wàcc na foofu la ca Grèce jamono yi ngir matal li nga xamante ne moo di transfert am foofu la ci football club bi ñuy wax PAOK Salonique. buñ jógee foofu dañuy dem fële ca English Premier League bi kii di Sadio Mané defaat na beneen record wala boog beneen jaloore bi nga xamante ne mu ngi koy amal foofu la ca Liverpool ci match bu rëy bi nga xamante ne doxoon na diggante Chelsea Football Club ak Liverpool te Liverpool dóor Chelsea ñaari bal ci dara kii di Sadio Mané moo dugal ñaari bal yi nga xamante ni moo may Liverpool ñu dóor Chelsea Football Club ñaari bal ci dara. Sadio Mané tax mu amal beneen record bi nga xamante ne amal na ko égalé na léegi di record kii di Fernando Torres foofu la ca Liverpool muy 65 buts yi nga xamante ni Torres dugaloon na ko foofule jamono kii di Sadio Mané am na lu ñu toll muy 65 buts ak football club boobule di Liverpool. beneen record bi nga xamante ne Sadio Mané def na ko moo di Cristiano Ronaldo bi record bi nga xamante ne bàyyi woon na ko foofule ca English Premier League bi Cristiano Ronaldo dafa joué lu toll ci 196 matchs dugal 84 bi. Sadio Mané dépassé na ko 186 matchs yi nga xamante ni joué na ko dugal na ci lu toll ci 86 bii moom Sadio Mané nekk tam li nga xamante ne moo di 6e meilleur buteur ci histoire Liverpool moom international sénégalais bi la gannaaw bi nga xamee ne kii ñuy wax Robbie Fowler moo nekk meilleur buteur ci histoire Liverpool ci 128 bii yi nga xamante ne dugal na ko Steven Gerrard nekk 2e moom ancien capitaine u Liverpool bi dugal lu toll ci 120 bi 3e nga amoon Michael Owen 118 bi Mohamed Salah ci 4e bi 76 bi Luis Suarez 59 bi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané 65 bi nekk ci 6e place bi ci histoire Liverpool. kon Sadio Mané mu ngi wéy di wane boppam foofu la ci English Premier League bi gannaaw bi nga xamee ne égalé na record kii di Fernando Torres dépassé li nga xamante ne moo di kii di Cristiano Ronaldo jamono yi nekkaat li nga xamante ne moo di 6e meilleur buteur ci histoire Liverpool.